asalaamaaleykum mbokk yi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag lii mooy ci dëju Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum tabarakallahu bi Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy responsable moral dairatul Moustarchidina wa Moustarchidaati day fekk si bàyyam bu tedd boobu Serigne Abdoul Aziz Amine mi nga xam moom la ñuy jooytu nëppeeguñu tabarakallahu di bis boo xamante ni taalibi Cheikh Sidi Hadj Malick yëpp a bég taalibi Cheikh Sidi Hadj Malick yëpp a kontaan bis bi daal wax dëgg yàlla yonent bi nammat nañ ko tabarakallahu yàlla def xoolu Tidiane yëpp féex xolu jullit yëpp féex yàlla nañ ci yàlla indiwaat ak jàmm ak salaam da yàlla def jàmm ci kër Cheikh Sidi Hadj Malick dañaan dem seetaani ko bokk